أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي دلسي ak yéen ci sunu daara tey ñu wara ànd seet qasida sunu maam Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu wa ammana bi nafaxaatihi wa barakaatihi bi nga xam ne mi ngi ko def ci wàllu gàmmu muy qasidatu akrim bi Ahmed. mu ne akrim bi Ahmed fi nidaamil mawlidi akrim bi mawlidi Ahmed min mawlidi akrim eskay akrim tedd nga bi ahmada ñel na kii ñu naan ahmad fi nidaamil mawlidi ci nose gàmmu gi organisation gàmmu daal wane na teddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. akrim kaw teefuk tedd nga bi mawlidi ahmadin ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min mawlidi ci gàmmu eskay juddu gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na ko. qul lissauli fa bid'atun mardiyatun a'dim biha min bid'atin lam tujhadi. qul lissauli na nga tontu ki lay laaj naan la gàmmu moom lu ko waral fa bid'atun ne ko bid'a la mardiyatun bu ñu gërëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ku sos ci sunu yoon wii lu ci bokkul ay caaxaan la. kon bu dee def ni ku sos ci yoon wi lu ci bokkul ku sos ci sunu mbir mi lu ci bokkul kon day wane ni mën nañoo sos ci mbir mi lu ci bokk. man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. kon hada dalilu ala anna ihdatha ma huwa minhu laysa raddan te loolu mën naa nekk mooy man sanna sunnatan xasanatan. mu ne nag ki la koy laaj bul sonn sax nee ko bidaa la bidaa bu ñu gërëm la. a'dim biha kawteefug tedd nga kawteefug màggaay ñeel na bidaa boobu màgg na. lam tuj xadiite deefu ko werante màggaayam. bidaa la de bidaa bu ñu gërëm la cey bii bidaa ka màgg te màggaayam moom du lu ñuy laam-laamee. gàmmu lu rëy la te ak rëyam kenn werantewu. katurat asaatiru dalalati fil wara wa diinu maahudun bi ma lam yuhmadi. katurat barina asaatiru dalalati caaxaani réer fil wara ci mbindeefi. réer daal bari na ci nit ñi lool te ni muy feeñee mooy ay léeboon ak i léppoon. waaw bari na luñ lay nettali wala ñu la koy wax fekk ay caaxaani neen la réer la rek teguwul fenn. wa diine maahudun miin nañ ko bi ma lam yuhmadi ci lu kenn gërëmut. diine tey ni ñu ko gisee bokkul ak nañu ko miinee woon. diine daal feeñ na ci beneen xar kanam boo xam ni dalul xel. kon bu boobaa ñu delloo si nit ñi ci njub delloo si diine ca nañu ko xamee woon day nekk farata te gàmmu occasion la pour def loolu. wal xaqu aariyatum bi aydi zalimin wal xayru charru wadiatin lil mu'tadi. wal xaqu dëgg aariyatun aji rafle la wala lu ñu tayle la bi aydi zalimin ci loxoy aji tooñ. dëgg dañ koo jël tayle ko kuy tooñ maanaam dëgg tooñkat yee ko yore ku dàqa tooñ daal yow la ñuy jox dëgg. ñu waroon a yor dëgg di ko doxal ñoom ñëpp ay tooñkat lañ kon dëgg moom dee na. wal xayru mbaax yiw charru wadiatin mooy ngën ji ndénkaan lil mu'tadi ñeel aji jalgati.
lu baax ci jamono ji dañ koo jël teg ko ci loxoy jalgatikat yi ki nga xam ni mënul lu dul jalgati bu fekkee ni moom lañ dénk mbaax c'est parce que mbaax narat yiw dootul feeñati jalgati rek lay wane parce que jikkoom lay wane. kon dëgg ñu ngi ko tayle tooñkat yi, yiw ñu dénk ko jalgatikat yi. bu boobaa nag gàmmu occasion lay doon pour dëgg dellu ci loxoy ñi jub, yiwit dellu ci loxoy ñi baax. wal ilmu adha lil hawa ka musaanidin wal adlu idlun taxta amril xussadi. wal ilmu xam-xam adha mujj na ka musaanidin comme kuy jàppale lil hawa ñeel bànneex. xam-xam ci jamono bi bànneex lay supporté. ku ne daal sa xam-xam li la ci neex rek ngay doxal waaye doo doxal xam-xam bi. maandu nag moom wala adlu maandu nag idlun comme ab saaku la rek taxta amril xussadi bu nekk ci suufas ku iñaan. maandu justice mu ne dafa mel ni lu ñu takk ba mu dëgër rek jox ko ñu añaan ñi. waaw ñu soxor ñi ñoo yore yoon, ñu topp seen bakkan ñooy boroom xam-xam yi. buñ demee ba egg foofu nag mu ne gàmmu adim biha bidaa la de waaye bidaa rëy la parce que mën naa redresser loolu, mën naa delloo si loolu. wal maalu surrifa fi l inaadi wa innama xaddul amiril fardi xaddul mufsidi. wal maalu alal surrifa ñu ngi koy dépensé fi l inaadi ci ndëng. waaw alal ñu jël ko dinañ ko dépensé de waaye duñ ko dépensé fa ñu ko war a dépensé ak nañu ko war a dépensé waaye ci caaxaan rek la ñuy financé léegi. wa innama xabdul amiril fardi xamal ni cëru prince bu wéet xabdul mufsidi mooy cëru aji yàq. koo fi gis rek mu am lu ñu koy xaare xamal ni ab yàqkat la. cër yi daal ñi ñu koy jox ñépp ay yàqkat lañ. donc alal ci ndëngte lañ koy dépensé. cër ki ñu yaakaar ba di ko jox ab yàqkat lay doon toujours. mu ne nag lakin mawlida ahmadin min sha'nihi raddul maxaawifi kulliha an mawlidi. lakin mawlida ahmadin waaye juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min sha'nihi dafa bokk ci mbiram raddul maxaawifi mu delloo ragal yi kulliha yëpp am mawlidi ci seen wàccuwaay yi seen rotuwaay. waaye nag juddu yonent bi dafa nekk occasion boo xam ni dañ cee war a jaare pour yi nit di ragal yépp ñu fexe ba jële ko fi. ñu fexe ba alal kenn du ko dépensé ci foo ko warta dépensé. cër kenn du ko jox ab yàqkat ku koy yàq. xam-xam du fi nekk di liggéeyal bànneex. justice ñu añaan ñi duñu ci ferankulaayu. dëgg tooñkat yi duñu ko yor. yiw jalgatikat yi duñu ci toog. caaxaan yi nga xam ne ñi ngi ci bindeefi ñi ngi ci nit ñi daal ak diine soppeeku gi mu soppeeku. gàmmu gi ñu organiser même bu dee bidaa la sax occasion la pour ñu redresser jikko yi. donc mën nañ taxaw foofu ba beneen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.